إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار kon ñu dellusiwaat incha allah ak suñu téere al aqidatul wasitiya li cheikh al islam ibni taymiyata rahimahullah fas yéene jël suñu bindu fukkeel ak juróom ñoo ngi woon ci bind bi jàll ci ay ayat yoo xam ne cheikh bi indi na ko mu làmboo ay melokaan ñeel borom bi subhanahu wa taala ci diggante saxal ak dàq comme ni mu ko waxoon ci njëlbeenu téere bi wane ni borom bi subhanahu wa taala boole na ci li mu melal boppam بين النفي والإثبات وقد جمع الله فيما وصف به نفسه بين النفي والإثبات diggante dàq ak li nga xam ne moo di saxal kon ci bind bi jàll ci ñaari aay yi nga xam ne mu la cheikh bi njëkkoon a tudd def ca bu njëkk bi def ca saxal li nga xam mooy ismu tabaraka ismu rabbika zil jalali wal ikram waaye mu mel tur boobu ci al baraka di wane ni tur la boo xam ni bu am barke la ñu joxoon ci misaal wane ni mbir yu bari soo ko ca waxee dafay làmb dafay def barke ci turi ci mbir yooyu am ci yoo xam sax danga ko war a wax lu demee ni ki jàpp booy jàpp nga wax bismillah naka noonu bu fekkee da ngay rendi dara ak yeneen mbir yu bari nga xam ni xam nañ ni nit ki sant nañ ko muy wax bismillah buy dugg këram ak buy génn nag ak yeneen mbir yu bari nga xam ne am na ci ñëw ci alquran limub suwaril quran te mooy téeméeri yoon ak fukk ak ñeent nga xam ne saar wu ci nag dafa ànd ak moom ba mu des baraa te bismillahi rahmaani rahim ñëw na ci beneen béréb loolul ci tàmbalik saar kon daal bismillah di ismullah tur la bu làmboo barke bu fees dell ak barke boo xam ne borom subhanahu wa taala daf ko itlaq tabarak waxul ni nekk na barke ci nangam waaye nangam nekku ca barke donte mbir mu nekk buñ la santee nga wax fa leen lul bismillah foofu sant ñu la nga wax ko fa kon nag mu ni tabaraka ismu rabbika zil jalali wal ikram sa tur borom barkeel la borom boobu nga xam ne borom màggaay gi ak teralaate gi aay bi ci toppaat cheikh bi indi woon ko di fa'buduhu wastabir li ibadatihi al ta'lamu lahu samiya na nga jaamu ko moom sa borom damir bi di dellu ci rabbu samawati wal ard di wane ni ku meloo melokaan yooyu mooy ki yooyu ñu jaamu ko mu teg ci ni wastabir li ibadatihi na nga muñ ci jaamu gi daal ne hal ta'lamu lahu samiya mu nekkaat beneen illa buy wane ni maanaam borom bi subhanahu wa taala yeyoo nañu jaamu ko te it dafa wéetoo ci jaamu gi te mooy wax gi ma wax ni hal taalamu lahu samiya ndax xam nga ñeel ko moom yàlla samiya aw turandoo mooy kum bokkal tur wala nga yem ak moom ci turam yi tontu bi mooy déedéet kon fa'buduhu digle gi mu digle jaamu ñaari mbir wër na ko li ko jiitu ak la ca mujj benn bu ci nekk ay melokaan la yooy wane ku ko melowoo yeyoo nga ñu jaamu la te li wér te wóor mooy borom bi subhanahu wa taala moo wéetoo melokaan yooye kon muy wane it ginnaaw bi mu yeyoo jaamu gi muy wane it ni moom moo ko jagoo maanaam huwa allazi yastahiqu an yu'bad wa huwa allazi yaxtasu
bi hadihi al ibada ndax moo meloo melalkaan yooyu nga xam ne ku ko meloo yeyoo nga ñu jaamu la waaye tamit moo meloo melalkaan yooyu nga xam ne ku ko wéetoo yow rek lañu war a jaamu kon muy wane ni moom moo yeyoo jaami ko waaye moom moo ko jagoo kon hal taalamu lahu samiya dafa làmboo dàq aw tur wala turandoo ñeel borom bi subhanahu wa taala mu tegaatoon ci tamit walam yakun lahu kufuwan ahad muy wane ni kon borom bi subhanahu wa taala amul ndend fihi nafyu sharik anillah fihi nafyul kufi wala kufuwi lillah loolu nekk mutlaq al kufu fi zatihi wa fi rububiyatihi wa fi uluhiyatihi wa fi asma'ihi wa sifatihi wala ni kon borom bi subhanahu wa taala amut ndend amut am kem amut kuñ koy bokkaaleel ci jëmmam wala ci li nga xam ne mooy melakaani rububiyaam te nekk gi mu nekk ku bind gi nga xam ne moo bind lépp moom lépp yore mbir yëpp di ko doxal ci ni ko soobe waaye tamit mu nekk koo xam ni laysa lahu kufun fi asmaihi wa sifaati yemu ca kenn moom borom bi subhanahu wa taala comme ni mu jiitoo ci ni hal taalamu lahu samiya amul turando amul kum yamal ci turam yi waaye amul kum yamal ci ay melokaanam tamit waaye nekk koo xam ne ku wéet la it fii uluhiyati yi comme ni mu leera léegi ci aay bi jiitu rabbu samawati wal ardi ma baynahuma fa'buduhu wastabir li ibadatihi hal taalamu lahu samiya kon tamit borom bi subhanahu wa taala laysa lahu kufun fil uluhiya mooy ki nga xam ne ku ci wéetoo la te aay bi jiitu di ko tegtale maanaam ci nekk gi mu nekk borom asamaan ak suuf ak wéet gi mu wéet ci ay turam ak i melokaanam yi nga xam ne ku ko melu woowut yeyoo ñu jaamu la mu tegaatoon ci yeneen ñaari aay yoo xam ne benn bu ci nekkit dafay dikkaat rek di def nafyu sharik anillahi fil uluhiya loolu lépp di dugg ci buntub al asma isbaatul asma'i wa sifaati lillahi subhanahu wa taala wala boog isbaatu ma asbatahu llahu li nafsihi wa nafyu ma nafaahu an nafsihi mooy saxalal yàlla li mu saxalal boppam dàq li mu dàq ci boppam kon fii dafa dàq ci boppam an yakuna lahu andaad mu wax ni fala tajcalu lillahi andaadan loolu di nuroog aaya bi ñu wax léegi te mooy fa'budu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiya fala tajcalu lillahi andaadan am lu ko jiitu mooy dafa digle jaamu yaa ayuhan naas u'budu rabbakum yéen neen ñi jaamu leen seen yàlla jaamu leen seen borom yaa ayuhan naas yéen neen ñi u'budu jaamu leen rabbakum seen borom daal cey teg ay melokaan yi tax mu digal leen ñu jaamu ko di wan ne ay melokaan loo xam ku ko am yeyoo nga ñu jaamu la ñu dégg ci ni ku ko amut kon yeyoo ñu jaamu la ñu daal cey xam ni kon borom bi subhanahu wa taala huwa allasi yastahiqu an yu'bad wa huwa allasi yaxtasu bil ibada mooy ki yeyoo ñu jaamu ko waaye mooy ki yeyoo ñu jaamu ko ndax melokaan yooyu ñu tudd ku ko am yeyoo nga ñu jaamu la waaye ku ko amul yeyoo ñu jaamu la kon muy wane ni moom mi ko am moom kese mooy ki yeyoo ñu jaamu ko waaye mooy ki jagoo jaamu googu kenn wur ko ca bokkaale dara mu ñëw feddali lool daal di tere kon ñu wutal ko ca ndend jagleel ko mu ni fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun bu leen wutal yàlla ay nawle ay ndend ci jaamu gi te mooy al uluhiyya mooy al ibada wa antum te yéen ta'lamuna xam ngeen ni moom amul ndend amul nawle amul morom ci melokaani rububiyya ngi xam moo jiitu woon di alladi xalaqakum walladina min qablikum la'allakum tattaqun alladi ja'ala lakum al arda firashan wassamaa binaan wa anzala min assamaa'i maa'an fa axraja bihi min athamarati rizqan lakum yooyu moom jaam ñi xam nañ ni borom bi subhanahu wa taala moom moo ko wéetoo te borom bi leeral na ni képp ku amee melokaan yooyu yee nga ñu jaamu la te xam nañ ni moo ko wéetoo kon ñu xam ni moom rek moo yee ñu jaamu ko kon ñu xam ni moom rek moo jagoo ñu jaamu ko mu war a jur nag ñu moytu di ko wutal keneen kuñ ko jëy booleel waaye kon ñu war ko jagleel ginnaaw bi ñu xamee ni moom moo ko yeeyoo loolu la waxaat rek ci ni wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah wi juróomeelu aay bi nga xam ne cheikh bi indi na ko am lu ko jiitu moom it boo ko xoolee aay bi fiihi nafyu sharik an illahi fil mahabba wane ni borom bi subhanahu wa taala dañ ko war a saxalal
maanaam ni moom kat moo weetoo al mahabba maanaam isbaatu infiraadillahi bil mahabba bi nga xam ne dafa nekk ak jaamu al mahabbatu ibada loo tax du yey kenn di ko defandoo ak yàlla maanaam al mahabbatu dafa am ñaar al mahabbatu fillahi wal mahabbatu maa allah al mahabbatu maa allah ku ko def bokkaale nga yàlla te mooy bëgg leneen lu dul yàlla comme ni nga bëgg yàlla loo tax yàlla nay wa min annaas am na ci nit ñi man yattaxisu min dunillah ñuy jàpp ku dul yàlla andaadan di leen def ay nawle yàlla maanaam ci mahabba tax mu ni yuhibbunahum dañ leen di bëgg kama ka xubbi la comme ni ñu bëgg yàlla ay kama yuhibbuna allah mu ni walladina amanu ashaddu xubban lillah ñi gëm ñoom seenu cofeel ci yàlla moo gën a tar walif leneen lu dul yàlla kon muy aaya boo xam ne it am na lu ko jiitu ci melokaani rububiya yi wane ni kon ki meloo melokaan yooyu mooy ki yooyu ñu jaamu ko ki ko meloowul yooyu ñu jaamu ko ñu déggaale ci ni kon yàlla moo yooyu ñu jaamu ko waaye nag moo weetoo moo jagoot ñu jaamu ko ndax amul keneen ko meloo melokaan yooyu te bokk na ci li mu waxoon inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wan nahaari wal fulki allati tajri fi lbaxri bima yanfacu annaasa wa ma anzala allahu min alsamaai min risq fa axyaa bihi al arda bacda mawtiha wa bassa fiha min kulli daaba wa tasrifi riyaahi wa saxaabi almusaxari bayna alsamaai wal ard la ayaati li qawmi yaqiluun comme niñ ko leeraloon ci bind bi nga xam ne si moom moo romb kon loolu ay mbir la borom bi subhanahu wa taala di ci saxalal boppam di ci dàq mu yey ci jaam bi nga xam ni gëm na al asma wa sifaat an yusbita lillahi ma asbatahu li nafsihi mu saxalal yàlla li mu saxalal boppam wa yanfiya anillahi ma nafahu an nafsihi mu dàq ci yàlla lépp loo xam ne dàq na ko ci boppam kon yàlla dàq na al mithl wa nidd wa sharik fi l uluhiya wa fi l asmaai wa sifaat li nga xam ne si nii moom la ci teg moom it ba tey muy bindub tay bi génnul loola mooy loo xam ne fiihi nafyu sharik anillah léeg-léeg mu nekk nafyun mutlaq nafyu sharikin mutlaq maanaam sharikin fi zaatihi wa fi rububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaai wa sifaati mooy dàq ndend ak bokkaale ku ñu bokkaale yàlla moo xam ci jëmmam la moo xam ci melokaani rububiyaam la te mooy nekk gi mu nekk aji bind ji aji moom ji ki yore mbiri di ko doxal waaye nekk nga xam ni maanaam dàq li nga xam ne mooy sharik tamit fii uluhiyati te mooy yeeyoo gi mu yooyu ñu jaamu ko waaye jagoo ko tamit ñu ko ca bokkaale ak kenn waaye tamit dàq li nga xam ne mooy asharik fi asmaihi wa sifaati léeg-léeg am ayaat yoo xam dafay ñëw mu nekk loo xam loolu lay tegtale waaye léegi am ci yoo xam ne dafay nekk nafyu sharik anil maanaam nafyu sharik anillah fi l uluhiya am na ci ayaat yoo xam ne boo xoolee contexte bi donte léeg-léeg cheikh bi lim cay indi mooy nafyu sharikin mutlaq waaye boo xoolee la jiitu aaya bi wala la ca topp da ngay xam ni contexte bi loolu dañ ko indi loolu lay làmboo waaye dëgg-dëgg boo xoolee contexte bi dañuy gis ni nafyu sharik anillahi fil uluhiya maanaam boo boolee wax ji lépp waaye seex bi lam ci indi ba tey muy dugg ci buntub al asma wa sifaat mooy dàq sharik ca loolee nga xam ne moom la indi ci jus bi nga xam ne moom la indi fii nafyu sharik anillahi ci sifa bi nga xam ne moom la indi donte boo xoolee contexte bi yëpp mën na nekk ni nafyu sharik anillahi fil uluhiya te muy li nga xam ne daanaka dëgg-dëgg moom mooy diine yonente yi maanaam moo tax yonente yi ñëw ndax diine moom lépp ngay boole yaa ayyuha alladina amanu udxulu fi silmi kaafa wala tattabiu xutuwaati sheytaan innahu lakum aduwwun mubin borom bi subhanahu wa taala dañ ko war a wéetal ci lépp dañ ko war a wéetal ci lépp tawxidul uluhiya tawxidul rububiya tawxidul asmaa wa sifaat loolu dëgg-dëgg benn tawxid bu ci nekk day nekk ibada donte al ibada fi ñu ko gën a xamee moom mooy jëf yi jaam ñi yi nga xam ne si ni moo feeñ ci kaw nii wala suñ ko waxee ñu xel yu bari dem ci al uluhiya ngir ni moom mooy li nga xam ne ci la coow gën a bari diggante yonente yi wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun waaye jaamu moom dafa làmboo lépp loo xam ni day duganteeg li nga xam ne sax moo jëm ci tawxidur boobu mu wéetal gën ko ci wéetal ak jaamu la tawxidul asmaa wa sifaat wéetal li ngay wéetal borom bi subhanahu wa taala ci turam ak i melokaanam loolu ak jaamu la kon jaam bi lépp loo xam ne si nii ay jëfam la
yoo xam ni daf koy def wala sax wax yu muy wax wala loo xam si daf koy fas te muy lu yàlla gërëm lu feeñ daal wala lu nëbbu loolee dafay bokk ci jaamu gi. kon aaya bi mu njëkk a indi mu ni wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxid waladan walam yakun lahu sharikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min aldulli wa kabbirhu takbira. waxal yow Muhammad mu lamboole mbooleem koo xam ni ci aw xeetam nga, ndax lépp loo xam ni dañ koo digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañ ko mboole aw xeetam lu dul ni am na tegtal buy wane ni moom moo ko wéetu. mu ni ko waxal ni alhamdulillah cant yépp ñeel na yàlla. alhamdulillah dañuy sant yàlla cig matam di ko melal ak cig mat ci jëmmam ci ay turam ci ay melakaanam ci ay jëfam, di ko maanaam sant ci yeyoo gi mu yeyoo moom kese ñu jaamu ko bañ ko bokkaale kenn ngir melokaan yi nga xam ni moom la meloo ba tax mu yeyoo loola waaye mu wéetoo ca ba tax mu jagoo ko. qul alhamdulillah alladi lam yattaxid waladan walam yakun lahu sharikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min aldulli bi ñetti melokaan yoo xam ni benn bu ci nekk illa la ci tax mu yeyoo ñu sant ko sant gi nga xam ni xamdun mutlaq wéetal ko ci matale ko ci mbooleem li nga xam ni si ni mooy lu mu amee comme niñ ko tudde te mooy alladi lam yattaxid waladan nga xam ni jëmmi ñàkk a jàpp doom kese nekkut di tegtal ak mat waaye nag ci àq borom subhanahu wa taala ak mat la, ndax dafay làmbuwaale ñàkk gu mu ñàkk a soxlaal ay mbindeef nekk ku mat. yaa ayuha nnaas antumul fuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyul hamid. loo tax mu tudd ko ci suratul ixlaas ginnaaw assamad mu ni lam yalid walam yulad. assamad di tegtale ni mooy ki nga xam ni mooy ki soxlaalul kenn te ñëpp soxlaal ko, kon ku mel noonu soxlawut doom. lam yattaxid waladan kon mu teg ca ni walam yakun lahu sharikun fil mulki lool di dàq a sharik nga xam ni dëgg-dëgg mooy shahid ci siyaaq bi, waaye boo ko xoolee tamit yastalzimu nafya sharik anillahi fi gayrihi dafay làmbuwaale dàq li nga xam ne mooy sharik ci yàlla mooy kuñ koy bokkaale ci yeneen mbir yi ci des ci yenn melokaan yi te moom mooy al uluhiya wa fi l asmaai wa sifaat. walam yakun lahu sharikun fi l mulki walam yakun lahu waliyun min aldulli amut féete bu muy féeteel ci torox saange. wa kabbirhu takbira kon muy ñaari mbir yoo xam ni benn bu ci nekk ak jaamu la. wa qul alhamdulillah wax googu jaamu la ibaada la. wa kabbirhu takbira takbir tamit jaamu la. kon muy fiihi isbaatul uluhiya lillahi subhanahu wa taala amma siwaahu waaye ci nekk ci diggante ñaari ibaada yooyu te mooy digle gi mu digle ñu wax alhamdulillah ak digle gi mu digle ñu màggal ko benn bu ci nekk di jaamu mu jaarale ci diggante ñaar yooyu ay melokaan yoo xam ne melokaani rububiya la, comme li ñu waxoon rek ci yaa ayuha nnaas ubudu rabbakum ak li nekk ci diggante mu indi fala tajaalu lillahi andaadan. waa ki lim ci tegaat yusabbihu lillah dana sabbal yàlla maa fi samawati wa maa fi l ard lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shayin qadir. kon loolu tamit di melokaan boo xam ni dañ koy jëfandikoo ngir melal borom bi subhanahu wa taala cig mat waaye mu làmboo nag xaqiqatan maanaam nafyu naqais anillah. yusabbihu lillah maanaam yunazzi'u allah subhanahu wa taala wa yanfi anhu kulla naqs mooy dañuy sellal yàlla di dàq ci moom lépp loo xam ne ak manki la. lan mooy def loolu muy ma fi samawati wa ma fi l ard mu mel ni ki dañ ko laaj lu tax loolu mu ni ndax lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir moo melowoo melokaan yi te ku melowoo melokaan yi benn bu ci nekk rek ku ko melowoo yeyoo nga ñu sellal la seetal la ci manki, ndax ku matadi du mën a melowoo melokaan yi ku matadi du mën a nekk koo xam dafay am al mulkul mutlaq lahul mulk. ku matadi du mën a am li ñuy wax alhamdul mutlaq ci ni mu jotee jàllee alhamdul mutlaq leeral nañ ko. al mulkul mutlaq mooy ko xam ni moo moom lépp, nekkul ni dañ naan kii moo moom lii yàlla moo moom lii waaye moomut lii.
wa huwa ala kulli shay'in qadir moo man lépp ku manki doo mën a manki maanaam ku mënul lépp faw nga manki te ku manki kenn wur la sellal di la soril ak di dàq ci yow ak manki yii yëpp di ay melokaan yoo xam ne soo ko xoolee da ngay gis ni dafay làmb waale di saxalal borom bi subhanahu wa taala al uluhiyya maanaam ay melokaan la yoo xam ne buñ ko tuddee borom bi subhanahu wa taala def ci teg telewoo ci kaw ñi nga xam ni dañ koy bokkaale ngir ni lii ay melokaanam te yéen saxal ngeen ko te ko saxal li danga ko war a wettal ci jaamu mu yokkaat ci beneen mu ni allazi lahu mulku samawati wal ard mooy ki nga xam ni moom nguurug asamaani ak suuf tekki ne walam yettaxis waladan leeroon na ci aaya bu njëkk bi walam yakun lahu sharikun fil mulk naka noonu mu ni wa xalaqa kulla shay moo bind lépp fa qaddarahu taqdira mu dogal lan lu nekk ci li mu bind waajalal ko la nga xam ni moo yéwén ngir dundam ak nekkam kon lii ay melokaan la min sifaati rububiya yu mu saxalal boppam wane ni ku ca wéetoo la waaye comme niñ ko waxee fiihi nafyu sharik anillahi fil uluhiya te la koy tegtale bokk na ca li nga xam ne si ni moom moo di li topp ci aaya bi am na luñ romb muy tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi li yakuna lil alamina nadira kon loolu moo jiitu te mooy barkeel na alladi nazzala alfurqan ki nga xam ne mu wàcc alfurqan ala abdihi ci jaamam bi li yakuna lil alamina nadira ngir mu nekk ab xuppaatekat ñeel mbindeef yi di al ins wal jinn te mooy wax leen lu tax ñu tiit ragal seen borom jaamu ko bañ ko bokkaale ak dara mu teg ci ni kon alladi lahu mulku samawati wal ard walam yettaxis waladan walam yakun lahu sharikun fi lmulki wa xalaqa kulla cheyin fa qaddarahu taqdira comme niñ ko leerale léegi kon mu tekki ni loolu ñëwut yaa bi indi ko waaye comme niñ ko waxe woon maanaam ci lii mu indi nii fiihi nafyu sharik anillahi fi hadihi sifaat maanaam daf ci dàq ku ñu bokkaaleel yàlla ci melokaan yi mu tudd ñu war ko dàqal yàlla kon maanaam di ko dàqal ak bokkaale ci melokaan yi waaye buñ xoolee contexte bi da ngay gis ni fiihi nafyu sharik anil uluhiya maa dhikri hadihi sifaat allati man ittasafa biha yastaxiqu an yakuna macbudan wa yakunu muxtasan bi hadihi ibada maanaam borom bi subhanahu wa taala daf cee teg yeneen ayat yi wane ni borom bi subhanahu wa taala moom moo weetoo jaamu ki te mooy wax ni wattaxazu maanaam ginnaaw bi mu tuddee melokaan yi comme ni ko leeraloon ci ayat yi jiitu rek nga xam ni fu mu tuddee al uluhiyya dafay tudd ci wet ga rububiyya lu ko jiitu wala lu ca topp wane ni moom moo ko weetoo kon mu wax ni wattaxadu min dunillahi alihatan laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun ginnaaw bi nga xamee ni tudd na lee muy aaya bi ñu wax muy tabaraka allazi nazzala alfurqana ala abdihi li yakuna lil alamina nazira allazi lahu mulku samawati wal ardi walam yattaxid waladan walam yakun lahu sharikun fi lmulk wa xalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira yëpp ay melokaan la min arrububiya ñu war a saxalal borom bi subhanahu wa taala melokaan yi wa nan fi sharika anhu fi hadihi sifaat ñu dàq li nga xam mooy ak aji bokkaale kuñ koy bokkaale ci melokaan yi te loolu ñu bari moom nangu nañ loola ñu bari nangu nañ loolu mooy dañuy wéetal borom bi subhanahu wa taala ci melokaan yi man ci ñi njëkkoon donte léegi moom suñu jamono yi ñu bari sax dem nañ bay bokkaale yàlla ci li nga xam ne mooy ay melokaan yi rububiya mooy ci xeeti melokaan yi ñu koy saxalal keneen ku dul yàlla kon borom bi subhanahu wa taala teg ci ni wattaxadu ànd ak lii kon jàpp nañ nag min dunillahi ci lul yàlla alihatan ay yàlla yeneen yu ñuy jaamu yoo xam ne laa yaxluquuna shay'an ginnaaw bi nu wa xalaqa kulla shay moo bind lépp mu wane ni ku bind moom moo yooyu jaamu la waaye mu ni ñii de ñoom wattaxadu jàpp nañ min dunillahi maanaam ànd ak yàlla wala lu dul yàlla alihatan ay yàlla yoo xam ne dañ leen di jaamu yoo xam ne laa yaxluquuna shay'an binduñu dara wa hum yuxlaquun bal dañ leen a bind kon boo xoolee contexte yi yëpp fii nafsu sharik anillahi fi l uluhiya maanaam dàq li nga xam ne mooy ku ñuy bokkaal yàlla ci ak uluhiya waaye tamit mu làmbuwaale dàq maanaam ku ñuy bokkaal yàlla ci melokaan yi nga xam ne moom la cheikh bi njëkk a wax te mooy allazi nazzala alfurqan mooy ki wàcce alquran ala abdihi li yakuna lil alamin nazira allazi lahu mulku samawati wal ardi mooy ki wéetoo moom nguurug asamaan ak suuf moom ko ndax moo ko bind walam yettaxid waladan amut doom wutut doom ndax soxlawu ko ndax matam
walam yakun lahu sharikun fil mulki amul ku bokk ak moom li nga xam mooy nguur gi wa xalaqa kulli shay'in mooy ki bind lépp te ku bind lépp yaa moom lépp fa qaddarahu taqdira kon mu teg ca loola mu ni mattaxada llaahu min waladin wa ma kaana maahu min ilah idan la dahaba kullu ilahin bima xalaq wala ala baadum ala baadin subhanallahi amma yasifun alimul ghaybi wa shahada fa taala amma yushrikun muy ñaari ay yoo xam ne moom fii tudd na ci nafyu sharik an illahi fi l uluhiya mu ni mattaxada llaahu min walad loolu romb na yàlla jàppul doom amul doom ndax soxlawu ko wa ma kaana maahu min ilah amul yàlla bu ànd ak moom nekk yàlla comme moom bokk ak moom nguur gi déedéet mu daal di leeral ni loolu mënu nekk ndax idan la dahaba kulli ilah ma xalaq loolu su nekkoon kon yàlla ju nekk dana wéetoog li mu moom dem beroog moom kee moom mbindeef yee kee moom mbindeef yee kee moom waa réew sàngam kee moom waa réew sàngam kee moom jant bi kee moom asamaan su mbiri demee woon noonu ah kenn ku nekk dana doxee noo xam ne si ni du bokk ak ni muy doxee ndax yëf yi maanaam nit ñi ni ñu nosewoo ak ni ñu bokkee programme day wane ni kon kenn moo leen moom ci système kenn ci la ñuy dox te su loolu amoon sax bañ ni ñaari yàlla am na kenn ku nekk wéetal naa li nga am kon faaw notante dana am te bu notante amee faaw am ku not bu fekkente ni amul ku not kon ñaar ñëpp dañoo lot ci not kenn ku ne lot nga ci not sa morom te loolu su amee yàlla du nekk lot wa ala kulli shay'in qadir ci jiitu woon xam nañ ko xam nañ loolu ci sunna la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir nga xam ne foofu tax yàlla mi ngi fi saxalal boppam al uluhiya indi yeneen melokaan ci rububiya yoone ni moom mooy yeeyoo uluhiya laa ilaha illa allah am kuñ koy bokkaal ku ñuy jaam ci dëggudul yàlla wax du moom rek la sharika lo déet ñu koy bokkaal ci uluhiya gi mun di teg ca indi illa bi tax mu wàlloon mu ñu lahul mulk ñeel na ko moom rek al mulku nguur gi nga xam ne gu ñu boyal la nga xam ne am guñ koy fuñ koy tënk naa moom lii moomu ko walahul hamdu alhamdul mutlaq mooy cant moom cant yëpp waaye moom la ñuy sant ci li mu am lépp fi zaatihi wa fi rububiyati wa uluhiyati wa asmaai wa sifaati waaye mu ni wa huwa ala kulli shay'in qadir moom ki man lépp ku meloo melokaan yooyu kon yaayee ñu jaamu la kon mu ni wa ma kaana maahu min ilah idan la dahaba kulli ilahin bima xalaq wala ala baadum ala baadi kon notante dana am te dana am ku gañe yooyu nekk yàlla waaye li am sax mooy notante googu amut subhanallahi amma yasifun borom bi subhanahu wa taala di sellal boppam di sàbbal boppam ci liñ koy melal di ko wutal ndend fil uluhiya te mooy jaamu ñeneen ñoo xam si ni duñu moom alimul ghaybi wa shahada fa taala amma yushrikun mooy ki xam kumpa xam li nga xam mooy feeñ mu ni kawe na jomm na liñ koy bokkaal borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo xam lépp ku ko jaamu xam na waaye ki matul yàlla nga xam ni xamut lépp xamoo lépp kon bu fekkee ñu ngi lay jaamu dana am ñu lay jaamu te doo leen mën a fay dana am ñu lay moy te doo leen mën a mbugal ndax doo leen xam mu ni fala tadribu lillahi al amsal bu leen wutal yàlla ay amsal ay misaal inna allaha yaxlamu wa antum laa ta'lamuun loolu tamit di delluwaat ci nafyu sharik anillahi fil uluhiyya bul xoolee kenn buñ xoolee aaya bi dañoo wax nafyul maanaam nafyul amsali anillahi mooy dafay làmboo lépp waaye buñ xoolee li ko jiitu wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurum maanaam wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan min as-samawati wal ardi shay'an wala yastati'un mu tekki ne fala tadribu lillahi al amsal loolu tamit bi ñu xoolee dañu gis ni borom bi subhanahu wa taala dafa ŋàññi ñi nga xam ne dañuy jaamu lu dul yàlla wane ni ñooñu kat maanaam gàddu luñ leen wërsëg ci dara mënuñu ko sax kon mu ne fala tadribu lillahi al amsal day mel ni kon koy wane ni bu leen wutal yàlla ay amsal fil uluhiya wala fil ibada ndax ñooñee kat ngeen leen di def ay misaal yàlla joxuñu leen seen wërsëg te ku leen defalu loola yooyu ngeen jaamoo ko buñ xoolee ci aaya bi rek moom fiihi nafyul amsal anillahi mutlaqan te mooy fil uluhiyya wa fi rububiyya wa fil asmaai wa sifaati wa fi zaat kon mu teg ci ni qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma dahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bi ghayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun yàlla ni xaraamal na ci yéen al-fawahish ñaawteef yi li feeñ ak li nëbb ak li nga xam ne mooy bàkkaar ak mbewte ci lu dëgg mu tekki ne wa an tushriku billah loolu tamit fiihi nafyu sharik mooy mahallu shahid fiihi nafyu sharik anillahi muy wane ni kon du yee ñuy bokkaale yàlla ci dara moo xam ci zaat la moo xam ci jëmm jëla maanaam moo xam ci li nga xam ne mooy ay melokaani rububiyam wala uluhiya wala asma wa sifaat comme niñ ko leerale mu ne wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun ngeen maanaam di
wax ci yàlla lu ngeen xamut kon mën nañoo taxaw fi incha allah bu ko defee li ci des ñu indi ko ci beneen audio kon buñ jël sawaatee ci aaya yooyu ngir gën a faram-fàcce te mooy waxi borom bi subhanahu wa taala wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxiz waladan walam yakun lahu sharikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli wa kabbirhu takbira ci siyaaq bi nga xam ne ci lañ nekk te mooy nafyu sharik anillah mooy dàq li nga xam ni mooy ku ñuy bokkaaleel yàlla kon loolu ñëw na ci biir aaya bi di loo xam ni dafa tënku ci li nga xam ne mooy al mulk nafyu sharik anillahi fil mulki waaye mu am lu ko wër ay qara'in lafziya ci li ko jiitu ak li ci topp loo xam ni yastalzimu nafya sharik anillahi fi rububiya wal uluhiya bal wa fi kulli ma yakunu lillah mooy dàqal yàlla kuñ koy bokkaaleel timit ginnaaw bi ñu dàqee kuñ koy bokkaaleel ci nguuram gi fii ñu dàqal ko kuñ koy bokkaaleel ci yeeyoo gi mu yeeyoo ñu jaamu ko ak wéetoo gi mu wéetoo ci ay turam ak i melokaanam ca mat ga ak ci jëmmam kon ak ci lépp loo xam ni borom bi subhanahu wa taala am na ko wax gi mu wax ni walam yakun lahu sharikun fi lmulki kon fiihi nafyu sharik an illahi fi lmulki wane ni allahu subhanahu wa taala munfaridun bi mulkihi kon dañ ko war a saxalal waaye dàqal ko ci bokkaale te loolu bokk ci maanaam buntub al asma wa sifaat bi nga xam ne borom téere bi wax le woon na ni yàlla boole na ci li mu saxalal boppam li mu melal boppam mooy bayna al jamu bayna nafyi wal isbaat wa qad jamaa allahu fi ma wasafa bi nafsahu bayna nafi wal isbaat kon ci li muy melalee boppam léeg-léeg mu def ko ci dàq léeg-léeg mu def ko ci saxal saa yu dàqee day làmbuwaale ak saxal waaye saa yu saxalee ca anam ga muy saxale dafay làmbuwaale ak dàq loo xam ne ak manki la bu dàqee dafay làmbuwaale saxal loo xam ne ak mat la boo xoolee aaya bi li ko jiitu wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxiz waladan walam yakun lahu sharikun dooga ñëw alhamdulillah foofa lamboona melal borom bi subhanahu wa taala bil kamal dañuy wax ne alhamdu huwa wasfu lmahmudi bil kamali xubban wa taaziman mooy melal ki nga xam ni moom la ñuy sant ci mat mu ànd ak cofeel nag ak màggal wuuteeg li nga xam ne al madh di tagg loolu moom nit ki mën na ko def sax koo xam ni ci xolam daf koo bañ yooyu gis kuy tagg buur fekk mi ngi bañ buur ci xolam wala kuy tagg nit fekk def dëgguwu ca waaye alhamdu moom buñ ko jëfandikoo fañ ko war a jëfandikoo mooy ka ngay melal day fekk nga ànd ak cofeel goo am ci moom ak di ko màggal mu nekk loo xam dañ koo boyal alhamdulillah newuñu alhamdulillah ci nangam ak nangam waaye nangam ak nangam waaye nañu alhamdu maanaam ñu tënk ko ci ay mbir maanaam alhamdulillah ci mbir yi nga xam ne dañ ko ciy maanaam sant dañ ci sant maanaam bu fekkee lu jëm ci jëmmi borom bi la subhanahu wa taala alhamdu fihi mutlaq dañ ko cay itlaaq maanaam allahu subhanahu wa taala mahmudun maanaam mawsuufun bil kamal fi daatihi wa fi rububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaihi wa sifaatihi dañ koy melal ci mat ci jëmmam daf caa mat amundu ca ak genn manqué ci melokaani rububiyam daf caa mat melokaani maanaam turam ak li nga xam ne mooy melokaani jëmmam yi dañ ko cay melal ci mat naka noonu jëfam yi naka noonu li nga xam ne si ni moom mooy yeeyo gi mu yeeyo ñu jaamu ko daf caa mat bu amu ca li nga xam ne si mooy bokkaale waaye tamit buñ koy xool ci jëfam yi nga xam ne si ni dañ ko cay jëf yi ci boppam yi nga xam dañ ci sante jëf yi nga xam dañ ci sante al ihsaan loole borom bi subhanahu wa taala cant googee jógee foofu lépp moom moo ko moom maanaam leneen luñ doon sante nit sax cant googee dafay delluwaat ci sant yàlla ndax yàlla mooy ki ko bind ci ngëneelam la amee maanaam booy sant nit ñi sax sant googu dafay delluwaat ci sant yàlla ndax loolu lépp yàlla def la mu teg ci dàq li nga xam ne mooy doom
ba tey di wane ak matam ak ñàkk soxlaam di wane lenn ci ay melokaanam yi nga xam ni ku ko melowoo maanaam ci àqi borom bi subhanahu wa taala buñ ko waxee buñ dàqee fi ndax doom manes na ko dàq ci mbindeef te du tegtale ak mat ca mbindeef ma waaye ci borom bi subhanahu wa taala moom bu ko dàqee ci boppam ak mat lay tegale ndax day wone tegtale ndax day wone ñàkk soxlawoo gu mu ñàkk soxlawoo doom day wone dafa làmbuwaale beneen melokaan mooy liñ doon wax saa bu dàqee am na lu muy làmbuwaale moo di mat te moo di ñàkk soxla gu mu ñàkk soxla doom yaa ayuha nnaas antumul fuqaraau ila allah loo tax bi mu ne allahu samad muy wane ni mooy ki nga xam ni soxlalul kenn te ñëpp soxlaal ko mu teg ca ni lam yalid walam yulad ngir mu nekk wane ni kon soxla wut loola ndax mat na sëkk soxlalul kenn soxlalul dara yaa ayuha nnaas antumul fuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyul hamid kon da ngay daal di gis ni wax gim ni allazi lam yattaxid waladan loola tamit day wonewaat ak matam ci alhamdu gi nga xam ne moom nañ ko war a sant boyal ko bañ ko caa bokkaale ak kenn cant yépp ñu moomale ko waaye tamit ñu sant ko ci lépp loo xam ni lu mu am la comme niñ ko waxee ci jëmmam ci turam ci melokaanam ci ay jëfam walam yakun lahu sharikun fil mulk tamit comme niñ ko waxee mu tegaat ci walam yakun lahu waliyun min ad-dulli amul féete ci toroxtaange comme niñ ko xamee ci buuru àdduna yi nga xam ni kenn mënu caa dem ak sa bopp ku ci wéetoon ak sa bopp sa nguur daanu kon faaw nga wut ñu lay dimbali teg sa wet ay wuzara yooyu teg ay aljunuut mal jays boo xam yaa ngi ko yore ak yeneen mbir yu bari yoo xam ni moom ngay dëgërloo ginnaaw yàlla waaye yàlla moom amul kenn koo xam ne daf laa soxlaal dafay nekk kon laata dara fi nekk mooy ku soxlaalu dara te dara maanaam mënta dem ak boppam lu dul maanaam la borom bi subhanahu wa taala def ci moom kon mu tegaat ci wa kabbirhu takbira ni nanga ko màggal ak màggal nanga ko réyal ak réyal muy ñaari melokaan yoo xam ni ñoo nekk ci cati aaya bi njëkk ak bi mujj benn bu njëkk bi di wane ak mat di saxal ak mat ñeel borom bi subhanahu wa taala te mu nekk ak lambo ak ibada ndax buñ ne wax xulil hamdu loolu ibada la maanaam wax gu jaam bi di wax ne alhamdulillah loolu ibada la di saxalal yàlla ak mat wax goo xam ne jaam bi dina ko wax di wax allahu akbar di màggal yàlla loolu ibada la waaye dafa làmboo seetal yàlla ci manki li nga xam ne yaa ngi koy réyal di ko saxalal al kibriya yaa ngi koy seetal ci li nga xam moo di ay manki mu mel ni ki day wax ni wa kabbirhu amma yaquluhu alzalimun yi nga xam dañ koy melal ci ak manki di mooy bépp xeetu bokkaale ku ko bokkaale ci al uluhiya lam tukabbirhu aw lam yukabbirhu képp ku bokkaale yàlla ci al uluhiya di jaamu leneen lu dul yàlla lam yukabbirillah màggalul yàlla maanaam kooka day wane ni kon yàlla ku manki la ba nekkul ni moom rek moo yeeyoo ak jaam yazan billah kon képp koo xam ne def nga loolu bokkaale yàlla ci al uluhiyya wala nga bokkaale ko ci leneen ci nga xam ne moo ko jagoo rek kooka dañuy wax ne lam yukabbirillah màggalul yàlla yëkkatiwul yàlla rëyalul yàlla seetalul yàlla ci ak manki yëkkati ko ci ak mat kon mu ñaari mbir yoo xam ni ba jiitu waxul alhamdulillah ak wa kabbirhu takbira bay dafay saxalal yàlla ak mat mu làmboole dàq ak manki bii di dàqal yàlla ak manki saxalal ko rëy mu làmboole dàq li nga xam si ni tamit ak manki la wax gi borom bi subhanahu wa taala wax ni lam yattaxid waladan allazi lam yattaxid waladan maanaam fihi radd ala alyahudi wa nasara wa baadi mushriki al arab ak képp koo xam ne si ni nuru nga leen te mooy saxalal yàlla doom yàlla di wax ni wa qaalat alyahudu uzayru bnullah wa qaalat alnasara almasihu bnullah mu ni dalika qawluhum bi afwahihim yudaahi'uuna qawla alladina kafaru min qabl yahud yi nee nañ uzayr doomu yàlla nasara yi ni almasih doomu yàlla la mu ni dañ koy nuroo léeg ña leen jiitu woon ci yéefar yi kon muy loo xam ne ñu ko saxal yàlla waaye di lu néew yàlla di ko dàq di ko tudd nga xam ni sax loolu fii takzibu haula daf leen di nar loo moom borom bi subhanahu wa taala ci seen wax jooj ñu wax loolu tax bokk na sax ci li ñu wax ni moo tax borom bi subhanahu wa taala
di ko tudd maanaam melokaan yi buy dàq lu ëpp dafay nekk mujmal daf koy boyal waaye nag léeg-léeg li takzibi amsaali haula mu tudd ko kon yahudi loolu lañu wax bu fekkente al mushrikoon bokk na ci nga xam dañuy saxalal yàlla wax ni malaayika yi doomi yàlla lañ yàlla ni fastafti ali rabbika al banaatu wa humul banuun laaj leen ndax ñeel na sa borom doom yu jigéen ñoom ñeel leen doom yu góor yi ginnaaw bi ñu waxee ni malaayika yi doomi yàlla lañ wala ba di ko ne ay jigéen lañ wa jaalul malaayikata allazina hum ibaadu rahmaan inaasa ñu jàppe leen ay jigéen wala ba di ko ni doomi yàlla lañ yàlla ni leen waa ndax sa moom day jël ay doom yu jigéen yéen ngeen jël doom yu góor yàlla ne ala innahum min ifkihim la yaquluun waladallah mu ne wa innahum la kaazibun maanaam ci seen nar yi la ñuy wax ni yàlla am na doom mu ni ñoom nag dañuy nar kon yàlla dafa dàq doom ndax doom ak manki lay wone ci moom maanaam ci àqam moom day wone manki ndax doom ki koy wut mooy ku ko soxla doomu aadama dafa lot ci am doom dafa soxla woo am doom ci mbir yu bari comme niñ ko waxee woon bu fekkee fàttewuma moo di ni daf koy aajowoo ci mbir yu bari ci li feeñ ak ci yoo xam si yu nëbbu la di ko wettali ko ak yeneen yu muy soxla sax ci moom léeg-léega bu dee beneen bi te mooy yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir boobu tamit di làmboo sellal yàlla setal ko yusabbihu la maanaa yanfi an illahi kulla naqsin wa yunazzihu allaha an kulli naqs mooy sellal yàlla setal ko dàq ci moom lépp loo xam si ak manki la loole nag borom bi subhanahu wa taala wax ni dana ko def maa fi samawati wa maa fi l ardi li ci asamaan ak li ci suuf ko daf ko itlaaq génnewu ci dara mu tudd ay melokaan yoo xam ni képp koo xam ni nekk na ci yow tamit kon yeyoo nga ñu defal la loolu tama wax gi mu wax ni lahul mulk muy benn wa lahul hamd muy ñaar wa huwa ala kulli shay'in qadir ki am nguur goo xam ni mulkun mutlaq moom lépp loola yastalzimu an yakuna yani saaxibuhu kaamilan wa bari'an min annaqais ki amee mulkun mutlaq dana nekk ku mat ku dañ ci ay manki maanaam melokaan la boo xam ne ku ko seetanta da nga xam ni ku ko melowoo da nga yeeyoo ñu sàbbaal la dàq ci yow lépp lu dig manki naka noonu alhamdul mutlaq romboon na xam nañ ma anaami képp koo xam ne melowoo nga ko yeeyoo nga mucc ci bépp manki loo tax ci aaya bi ñu romb léegi wa kabir wa takbira mooy màggal ko yëkkati ko walif lépp loo xam ne ak manki la naka noonu wa ala kulli shay'in qadir niñ ci jaare woon ki man lépp kooko yeeyoo na ñu melal ko ci ak mat seetal ko ci ak manki waaye kii tëlee dara kookee am na lu manki kon yusabbihu lillah mu nekk loo xam ni maanaam am na aam am na li nga xam mooy xaas borom bi subhanahu wa taala wax gi ma wax ne yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard xam nañ ni am na ci li nekk ci asamaan ak suuf yoo xam ni yàlla santu leen at tasbih shar'an maanaam nekkuñu ay mukallaf yi ñuy sant ndax al mukallaf mooy ki nga xam ni dañ koy sant at tasbih al shar'i wala ad diini maanaam tasbih dafa nekk ñaar at tasbih al kawni wa tasbih ad diini ñaar yëpp nag boo xoolee yusabbihu fi dañ ko itlaaq daf ciy dugg li nekk ci asamaan ak suuf di sabbal yàlla am na ci loo xam ne daf koy sabbal kawnan wa qadaran am na ci loo xam ne daf koy sabbal diinan wa shar'an bu fekkente ni bu njëkk bi la ñëpp ci bokk at tasbihul kawni al qadari kooku moom sañul bañ ñëpp dañ koy def
loolu la borom bi subhanahu wa taala di wax ni tusabbihu lahu samawatu sab'u wal ardu wa man fihin mu teg ca ni wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum mu ni dana ko sàbbaal asamaani juróom-ñaari ak suuf ak li nga xam ni moo ca nekk loolu lamboona lépp mu gën a fedd li mu ni amut dara lu may ni dana sàbbaal borom bi subhanahu wa taala bi hamdihi ci di ko sant it di ko melal ci mat goo xam ni mutlaq mu ni waaye nag yéen xamu leen naka la ñuy sàbbaale seen borom loolu la doon wax tamit ni alam tara anna allaha yasjudu lahu man fi samawati wal ard ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون mu ni xanaa gisoo ni yàlla dana ko sujootal ñi nekk ci asamaan yi ak suuf mu ni ñi nga xam ne mooy njanaaw yi ñu nekk ak njanaaw yi tamit ci jamono boo xam ne ñu ngi nekk saafaat nekk lu rangaloo di naaw ak budul loolu sax kon misaal la rek mu ni kullun qad alima salaatahu wa tasbih benn bu ci nekk xam na ak julleem akuk sàbbaalam gami def ci yàlla kon wax gi wax ni yasjudu lahu man fi samawati wal ard loolu làmboo na lépp loo xam ne mi ngi ci asamaan wala mu nekk ci suuf muy wane ni kon hada tasbihun aam wala boog sujudun aam waaye wax gi mu wax ci mujj ga ni kullun qad alima salatu wa tasbihu day delluwaat ci rek di dëggal la nga xam ne moom lañ waxoon muy wax ni kon am na sujud loolu lépp di delluwaat ci li ñu waxoon comme ni mu nekkee am as tasbihul aam wal xaas noonu la amee as sujudul aam wal xaas maanaam kama yusabbihu allaha kullu shay kadhalika yasjudu lahu kullu shay comme ni muy sàbbaale yàlla lépp lu mën a doon waaye ci kaw maanaam mooy loo xam ne lu yàlla def ci nit ki li lu mu munta bañ la naka noonu lay amee ci li nga xam ne si mooy sàbbaal gi loolu comme niñ ko tuddee fii ci sujud ginnaaw at tasbih te mooy wane ni lépp day sàbbal yàlla muy loo xam ne yàlla moo ko def ci jaam ñi lépp di ko sujootal tamit muy loo xam ne moo ko def ci jaam ñi nga xam ne loolu moom du mbiru lu ñuy sante mbir mi ndax lu yàlla def ci moom la dogal ko ci moom naka noonu tamit la amee yeneen mbir yoo xam ne dafa am al xaas wala aam loolu dañ koy fekk ci al islam am na al islaamul xaas boo xam ne jaam bi dana ko defal yàlla mu nekk ak jaamu yàlla digle ko falahu aslimu loolu al islam islaamun xaasun shar'iyun diiniyun maanaam ci wàllu diine muy lu yàlla digle bëgg ku ko def mu fay la ku ko lànk mu mbugal la waaye am na islaamun aam boo xam ne nekkut loo xam dañ ciy fay nit ci lu yàlla def ci moom la bokk na ci wax gi borom bi subhanahu wa taala wax ni walahu aslama man fi samawati wal ardi tawan wa karhan wa ilayhi yurjaun kon islam foofu aam la fa waaye am na feneen fu mu nekkee xaas comme falahu aslimu ñëw na ci yeneen mbir tamit ay yoo xam ne dafa am aam ak xaas comme ni mu amee tasbih fii aam ak xaas lu demee ni al ubudiya yàlla mi wax ni in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda waaw in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda amul lan lu nekk ci asamaan ak suuf lu may ni dana dikkee yàlla nekk ab jaamam kon al ubudiya foofu al ubudiyatul amma al mutlaq nga xam ne ñëpp dañ ciy dugg ndax ñëpp ay jaamam lañ lépp ay jaamam lañ waaye nag bokkut ak al ubudiyatul xaasa te moom mooy gi aju ci jëfee ndigalam bàyyi ay terem bokk na ci tamit al qunut lu demee ni ki waxi borom bi subhanahu wa taala wa qaalu ittaxada allahu waladan lahu ma fi samawati wal ard kullun lahu qaanitun mu ni lépp dafay toroxlu ñeel borom bi subhanahu wa taala ak di topp mbiram yi nga xam ni ay min al amril kawni nga xam ni lu ñu dogal ci jaam bi la mu war ca jaar sañ bañ sañut bañ kon ci buntu boobu ci lañu wax ne yusabbihu
lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard lahu lmulk wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kon am na xaas am na am bu fekkente ni li nga xam ne mooy tasbih moom ci boppam li nga xam ne moo ci nekk wàllu diine ak char muy luñ digle loolu buñ delloo ci alxuraan dañ ko fay fekk moom it lu ci bari borom subhanahu wa taala di ko isnaad di ko melal li nga xam ne mooy al malaika am ci yoo xam ni ñenn la ko jagleel am ñoo xam ni ñëpp la ko jagleel bokk na ci lim jagleel yépp wa yusabbihu raadu bi hamdihi wal malaikatu min xiifati kon muy wone ni malaayika yi dañuy sàbbal seen borom ngir ragal ko loolu tasbihun li jamil malaayikati tasbihan shar'iyan muy borom subhanahu wa taala moo leen digal loolu ñu nekke ko naka noonu wax gi mu wax ni yusabbihuna al-layla wan nahaara laa yafturun dañuy sàbbal yàlla guddi yi ak bëccëg gi duñu lot duñu sonn duñu taay am ci yoo xam ni it wala boo xam ni ci tasbih ash-shar'i ba tey di alxaas mu tudd ñenn ci malaayika yi ñu xam tudd leen ko askane leen ko te bokk na ci wax gi mu wax ni alladina yaxmiluuna al-arsa wa man xawlah yusabbixuuna bi xamdi rabbihim wa yuminuuna bihi wa yastaxfiruuna lilladina aamanu ñi nga xam ne dañuy yanu xars ak la ko wër mu ni dañuy sàbbaal ci sant seen boroom gëm ko tamit di jéggalul ñi nga xam ne dañoo gëm bu fekkee mbindeef yi nekk ci suuf it la borom bi subhanahu wa taala askane na leen loo xam ni min a tasbih ash-shar'i al-qaas bokk na ci waxi borom bi subhanahu wa taala fi buyutin azina allahu an turfa'a wa yuskara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil-ghudwi wal-asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami as-salati wa ita'i az-zakah yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal-absar yàlla ni di tudd li nga xam ne mooy ay néegam mu ni ci néeg yoo xam ni yàlla digle na ñu yëkkati ko moom néeg yooyee muy néeg yàlla waaye wa yuskara ñu tudd fi hasmuhu aw turam mu ni yusabbihu dana ko sabal fiha ci néeg yooyu bil ghudwi wal asal ci suba yeeg ngoon yi ñan rijalun ay gaay yoo xam ne la tulhihim tijaratun wala bay' maanaam am commerce wala njaay du leen soxlaal dox seen diggante an dikrillah ak tudd yàlla wa iqaami salaati ak taxawal julli wa itaay zaka ak joxe asaka yaxaafuuna dañuy ragal yawman bis boo xam ne tataqallabu fihi alqulub wal absar xool ya danañ fa wëlbatiku ak gis ya ngir tiitaange li nga xam ne mooy shahid ci aaya bi maanaam dëppoog mawdu bi nga xam ne ci lañ nekk ak siyaaq bi kon wax gi mu wax ni yusabbihu lillah yatadammanu nafya naqaisi anillahi dafay lamboo maanaam dàq ay manki ak setal yàlla ci lépp loo xam ne ak manki la loolu nag dafay lambwaale kon weetal yàlla maanaam ci dàqal ko li nga xam mooy sharik wane ni kon am na ndend ndax képp ku dul moom manki nga wax gi mu wax it ni wa huwa ala kulli shay'in qadir loolu maanaam isbaat la sifa bi dafa ñëw ci maanaam an tariq al isbaat waaye moom it dafay làmbuwaale loolu ñu wax ndax ki nga xam ne mën na lépp kooko dafay daal mucc ci manki waaye bu ñu xoolee mawdu nga xam ni mooy nafyu sharik anillah lii shahid mooy yusabbihu lillah donte melokaan yi ci des yëpp te mooy lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir benn bu ci nekk rek buñ ko jàngatee dafay wone ni borom bi subhanahu wa taala amul nawle ci lenn la sharika lahu la fi hamdihi wala fi mulkihi wala fi qudratihi amul kuñ koy ndendaleel du ci mulkam du ci hamdoom du ci qudraam comme moo weetoo yi nag kon dafay daal di ñàkk sharik ci lépp ndax melokaan yi benn bu ci nekk comme ni ko waxe woon yastalzimul kamal fi kulli ma lillah li nga xam ne moo la ci cheikh bi tegaat ci tabaraka allazi nazala alfurqana ala abdihi li yakuna lil alamina nazira allazi lahu mulku samawati wal ardi walam yattaxid waladan walam yakun lahu sharikun fi lmulk
wa xalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira. daanaka suñ déggee li romb lii lu ci bari ay lu ñuy répété waat la rek la maanaam su fekkee dégg nañ li nga xam ne moo romb ca dars ba njëkkoon a jàll ak dars bi danañ xam ni ñaari ay yi maanaam ci lu yomb danañ ko dégg maanaam lu demee ni ki tabaaraka bi nga xam ne moo ci jiitu ci dars yi jàll xam ne woon nañ ni yusnadu ila ismillah tabaaraka ismu rabbik wa ila sifatillah danañ ko isnaat ci melokaan yàlla te mooy comme ni mu nekk fii allazi nazzala alfurqaan loolu sifatu min sifatillah yàlla mooy ki nga xam ne mu wàcce alquran tabaraka alladi bi yadihi almulk yàlla mooy ki nga xam ne ci loxoom ci la nguur nekk loolu lépp ay melokaan la ñu isnaat tabaraka ci melokaan boobu waaye danañ ko isnaat tamit ci yàlla ci boppam fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin muy wonee ni ki ko melowoo ku màgg la ku kawe la ku bari barke la di sotti barkeem fu ko neex mu def barke ci turam def ko ci melokaanam def ko ci ay jëfam comme misaal yi nga xam ne joxewoon nañ ko surtout ci bind bu njëkk ba wax gi mu wax ni nazal al furqaan jaaroon nañ ci léegi mooy ki wàcce alquran di wane ne alquran bokk na ci turam alfurqaan di taqale dëgg ak neen ak ñi nga xam ñoo ci nekk ak ñi ci nekkut digle ñu ànd nekk benn ci diine yàlla ji ak wéetal ko bañ cee taqaliko ŋàññi li nga xam ne moo di taqaliko wane it ni dañoo war a taqatle lii neen ak dëgg waaye wane ni ñi nga xam ni ñoom dañoo nekk ci dëgg dañoo war a taqaliko ak ñi nga xam ne si ni dañoo nekk ci dëgg ŋàññi la nga xam ni moom mooy taqaliko ak dëgg gi wax ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu na ngeen jàpp ci diine yàlla ji yéen ñëpp bu leen ci taqaliko wax ni bu leen bokk ca ñooña wala takunu min al mushrikin min alladina farraqu diinahum wa kaanu shi'an kullu xisbin bima ladayhim farihun bu leen bokk ci bokkaalekat yi nga xam ni dañoo taqale seen diine nekk ay kuréel bu ci nekk di béggee la nga xam ne si nii moom la yor kon loola dafa bokk ci melokaani alquran alfurqaan taqale dëgg ak caaxaan ak ñi nekk ci dëgg ak caaxaan mu ne ala abdihi ci jaam bi comme niñ ko waxee woon ubudiya xaasa ñu wax ni idaafatu tasrif borom bi subhanahu wa taala di idaafa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam lu bari ci melokaan bii di al ubudiya wa in kuntum fi raybi mimma nazzala ala abdina fa'tu bi surati min misli wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin subhana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram kon mu tudd ko ci ay wàccuwaayu kawe melal ko ci ak al ubudiya loolu di aw tàgg wu màgg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mooy al ubudiyatul xaasa comme niñ ko waxaan al ubudiyatul aama aw tàgg amu ci waaw lépp ñu ngi ci shayatin yi sax yadxuluuna fi l ubudiyati l aama ñëpp ay jaam lañ ñeel borom bi subhanahu wa taala in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda kan al ubudiya bi nga xam ni al qaasa mooy bi tagg am loolu tax borom bi subhanahu wa taala di ko melal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay béréb naka noonu ñeen ci jaam yi nga xam ne si nii dañoo nekk ci lu koy gërëmloo comme li mu doon wax iblis naa ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan sama jaami amoo ci ñoom benn autorité amoo ci ñoom benn nguur benn kartan kon hadihi ubudiyatun xaasa mu ni dañ ko wàcce ci yow ngir nga nekk ab waaraatekat ñeel mbindeefi te mooy jinne yi ak nit ñi moo melalaat boppam ni mooy ki nga xam ni am na nguuru asamaani ak suuf jàppul doom amut kuñ koy bokkaaleel ci nguur gi mooy ki bind lépp dogal ko ak dogal len lu ci nekk mu defal ko la nga xam ni moom méngoog moom ngir sax ak la yéwén ci moom kon fii tamit shahid mu wax gi mu wax rek ni walam yakun lahu sharik
waaye tamit mu am ay qara'in lafziya ci li ko jiitu wax gi mu wax ni nekkut law lam yakun sharikun fil mulki maanaam amut ndend ci nguur gi ci nguuram jiital na ay melokaan yu wane ni ku ko melowoo kooka kuy wéetoo nga ku yeeyoo nga di wéetoo maanaam li nga xam mooy nguur gi moom lépp naka noonu tamit waxaalaxa kulla shay ndax ki bind lépp kay moom moo yeeyoo moom lépp ndax ñaar rek ñoo fi nekk al xaaliq wal maxluq ki bind lépp nag lahu mulku kull ma xalaq mooy ki moom lépp kon loolu mooy shahid bi waaye làmboo ay melokaan yu ko wër yu jiitu ak yu ci topp benn bu ci nekk yastalzimu an yakuna allah munfaridan bil mulki maanaam nekk ku wéetoo nguur gi te mooy moom lépp kenn bañ ca bokk ak moom wala mu yakun lahu sharikun fil mulki kon tamit bokk na ci saxal buntu boobu te mooy melal yàlla lim melal boppam dàq ci moom li mu dàq ci boppam kon an tanfiya an illahi sharik nga dàq ci yàlla sharik fil mulki ci nguur gi ak li nga xam ne moom la làmbuwaaleel ci di ko saxalal ci mat di ko teggil ci manki maanaam képp ku moom lépp yeeyoo nga gépp mat waaye mucc nga ci lépp loo xam ne si ak manki la kon jaam bi dafa war a saxalal dàqal borom bi subhanahu wa ta'ala sharik ci anam goo xam ne daf koy dàqalaale lépp lu dig manki waaye saxalal ko lépp lu dig mat kon loolu mooy maxallu shahid ci aaya bi beneen aaya bi mattaxadallahu min waladin wa ma kaana maahu min ilah idan la dahaba kullu ilahin bima xalaq wala ala ba'dum ala ba'din subhanallahi amma yasifun alimul ghaybi wa shahada wa ta'ala amma yushrikun comme niñ ko waxoon léegi kon yàlla dàq na fii doom jotoon nañ ci jaar waaye mu dàq tamit al uluhiya nafa allahu sifata al uluhiya an ghayrihi wa asbatahu li nafsihi aw asbataha li nafsihi yàlla ne ma kaana maahu min ilah maanaam amut kenn ko ànd ak moom nekk ku yeeyoo ñu jaamu la kon fiihi isbaatul uluhiya li nafsihi wa nafyuha amma siwa maanaam aaya bi borom bi subhanahu wa taala saxalal na ci boppam sifatul uluhiya te nag li war ci jaam ñi mooy isbaatu ma asbatahu law li nafsihi fi kitaabi kon li bokk na ci baabul asma wa sifaat nga saxalal borom bi subhanahu wa taala sifatul uluhiya waaye mu dàq melokaan bi ci keneen ku dul moom nga war ko caa dàq kon loolu mooy maxallu shahid ci aaya bi ak leeral yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala leeral na ko ci aqlan wa shar'an ngir wane ni moom mooy ki yeeyoo melokaan bi kenn fekk siwu ko ci te mooy xam le ni su fekkonte ne am na keneen ku fi nekk ilaah comme moom di ku ñu war a jaamu kon ñaari yàlla yooyu kenn ku ne da nga jël la nga moom ndax ki nekk ilaah mooy ko xam dafa bind la mu bind moom ko loole war ko jaam ginnaaw bi cheikh bi jiitale ay ayat yi wane ni ki ñu war a jaam mooy ki bind comme aaya bi mujj léegi wa xalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira ginnaaw bi ne walam yakun lahu sharikun fil mulki wa xalaqa kulla shay mi wane ni ki bind mooy ki moom nguur mooy ki ñu war a jaamu kon borom bi subhanahu wa taala ginnaaw bi mu saxalee boppam al uluhiya mu ni idan la dahaba kullu ilahin mu wane ni kon ilaah bu ne am na lu bind am na lu moom bu fekkente maanaam ki nekk ilaah dafa war a nekk kuy bind te kon nag comme ilaah am na beneen bul yàlla kon bu amoon kenn ku ne da ngay jël la nga bind dem wéetoog moom te loolu su amoon xam nañ ni àdduna bi nii mu tëddee nii duñu tëddee nga am ni ku ko gis xam ni dafay dox ci ndigalal kenn moo tax ak wóoti amu ci ak bokkaati amu ci man ak xaccoo amut ci maanaam àdduna bi yëpp ni muy doxe ci benn système lay doxe boo xam ni len lu ci nekk ak bañ ko gisee ak niñ ko xamee ci ndigalal yàlla rek lay doxe mu ni kon idan la dahaba kullu ilaah bi ma xalaq te loolu su amoon jàmmaar la dana am ngir jéem a nangu ak foqar ci te bu loolu amee dana ci am bu gañe pour mën a nekk yàlla comme niñ ko waxee bu kenn gañewut lott am na ci ñaar yëpp te yàlla moom
bokk na ci melakaanam ñàkk a lot ndax nee na wa huwa ala kulli shay'in qadir mooy ki aman lépp waxi ni wa ma kaana allahu li yujizahu min shay'in fi samawati wala fi l ard innahu kaana aliman qadira muy wonewaat sax wax gi mu wax ne aliman qadira di dëggalaal wax gi mu wax ne wa ma kaana allahu li yujizahu min shay'in fi samawati wala fi l ard kon ku lot du mën a nekk yàlla te nag ñaari yàlla buñ amee ñoom ñëpp ñu nekk fi yàlla boo ci xam ni man nga daan ba ci des danga koy daan wéetoo mbiri loolu moo xam nañ ko kon nag comme loolu amul rek mooy wane ni kon lot dafa am te lot moom mënta ànd ak nekk yàlla kon moo tax buñ amoon mu ni la wala ala ba ni kon faaw benn dana jéem a jàmmarloog beneen ba daan ko te booba kaman mooy nekk yàlla comme niñ ko waxee woon loolu mu amut jàmmarloo gi amut mu teg ci ne subhanallah amay si woon kon ñi nga xam ni kon dañuy wutal yàlla ndend yàlla di sabbal boppam di seetal boppam ci loolu ñu koy melal te mooy di ko wutaleel ndend ci al uluhiya ñu wane ni kon moom loolu ak manki la mu cay seetal boppam loolu kon di melokaan di illa boo xam ni lum teg la ngir leeral ni ku wéetoo al uluhiya la ci xel rek képp koo xalaat wax gi ma wax ne aalimul ghaybi wa shahada wa ta'ala amma yushrikun loolu ci sar'an ku ko xalaat da ngay daal di xam ni bokk na ci melokaan yi li nga xam ne si moom mooy al uluhiya ki xam lépp ndax ki nekk al ilah moo yeyoo xam kumpa xam lépp ba tax ay jaamam fuñ mën a nekk fuñ ko jaamoo mu xam jaamu ko man leen a fay wax gi ma wax ni fala tadribu lillahi al amsal tamit ashahid mooy wax gi mu wax ni fala tadribu lillahi al amsal kon fiihi nafyul misli anillah comme niñ ko waxee woon léegi am na lu ko jiitu loo xam ne li ci feeñ buñ xoolee contexte bi dañuy wax ni kon nafyul misli anillahi fil uluhiya ndax mooy li gën a bari ànd ak ne dafay làmbuwaale nafyul misli anillahi fi rububiya wa fil asmaai wa sifaat ànd ak ni loolee sax ñu ci bari ñoom indi wuñ cey coow nangul nañ ko yàlla wal in saaltum man xalaqa alsamawati wal ard la yaquluna xalaqahunna al azizu al alim bu leen ni kon moo bind asamaan yi ak suuf dañuy wax ni ki leen bind mooy al aziz ku tedd ki al alim ki xam lépp kon ñu néew ñooy wuute ci mbir yooyu beneen bu mujj bi ci xool innama xarama rabbi al fawahida ma dahara minha wa ma batan wal isma wal baxya bi xeyri al xaq wa an tushriku billahi ma lam yunazil bihi sultaan wa an taqulu ala allahi ma la taalamun moom it leeraloon nañ ko leeral li nga xam ne mooy maxallu shahid kon mën nañoo taxaw foofu incha allah wa beneen dars hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima